auzu billahi min seytaan rajim bismillahi rahmani rahim mbokki daara Sakku Wér ci weeru koor wi ñu nekk ñu fas yéene amal gën jotaay bi di yóbbulu koor wàllu wér-gu-yaram koor ak wér-gu-yaram njëriñ yi nga xam ne moo ngi ci koor ginnaaw bi nga xam ne suñu boroom digle na ko mu doon ak jaamu yàlla ku màgg ni mu ko waxee ci alquranu karim farataal ko ci ñun ni mu ko farataal lañ jot ñi jiitu woon alhamdulillah ci wàllum wér-gu-yaram kon njëriñ li nga xam ne koor am na ko ci mooy la ñuy waxtaane fas nañu dinañ ci defal ay waxtaan yu ndaw ci kàttanu yàlla ak mbaaxam ci seen daara ji di daara Sakku Wér incha allahu taala al karim xam naa li nga xamante moom la ñuy njëkkee tey jii ñu dikk ci bokk na ci rek ne njëriñ yi nga xam ne woor am na ko ci wàllum wér-gu-yaram mooy woor ci boppam day leeral ay bët day yokkat gis-gis ba noppi di ko leeral ay bët liñ leen ciy dolli moo di ne yow mi nga xam ne dangay aji woor nga wàññi lii di nen boo ko mënee wàññi boo ko mënee bàyyi sax nga bàyyi ko te it nga fonk lool fur wi ak léjum ndax dala dimbali bu baax a baax rawatee ci lii di seere ba mbirum seere du la gaar ci kàttan yàlla ko nga xam alhamdulillahi rabbil alamin yàlla na yàlla nangul suñu koor ak mboolem xeeti jaamu yàlla am na nañ ko ci rek suñu borom nangul ñu ko barke alxuraan karim suwaak jaam insha allah taala karim wa alayhi salaatu wa salaam ala nabi fi alihi wa sahbihi ya wahid